mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah. dañuy jël saako ñu maye rek mu gën a yaatu. ñu ngi saako ñu ngi saako ñëpp ñu liggéeyul. ñu maye rek mu gën a yaatu. ñëpp ñu liggéeyul ñu maye rek mu gën a yaatu. képp ku nekk ci liggéey bi ñu ngi lay saako nga arrière mu gën a yaatu. mbokk yi ñu wax ne lii ku mu waarul lu lay waar xamal du am waaye du yokku lii ku mu waarul waxuma ne lu lay waar du am waaye du yokku ay jullit mbooloo mu toll nii comme ni ko sunu cheikh yi waxee léegi ñu faatu te kenn xamul muy ku mu li gën a metti mooy ba muy faatu gisul kenn ku mu xam li gën a metti mooy bi muy faatu gisul kenn ku mu xam bu fekkee ne bëggoon naa dénkaane it gisul kenn ku mu dénk loolu lu tiis lu daw yaram di faatu gisoo kenn koo dénk boo amee lu la ñoroon loo bëggoon a dénkaane it gisoo kenn koo ko wax loolu yàlla nañu ci Yàlla musal mbokk yi loolu yàlla koy dogal ci jaam waaye kenn tànn ko waaye nag jaadu nañuy sabablu mucc ci lu mel noonu jaadu nañuy sabablu mucc ci lu mel noonu boo xool sénégalais yu bare bari tàmmuñu di jóg yor seeni këyit te ñàkk a yor këyit ci sabab yi la bokk kon kenn ci ñun ku ne day jaadu bu bëggee génn mu defu këyit wu koy màndargaal ci biibaam def ko ci poosam day jaadu ki génn ñi mu nekkat xam ne diw nga génn day jaadu ñooña bu ñu xamee ne diw génn na ñu xam fi mu jëm waaye toog rek ne roset ana diw ñu ne ana diw rek te fekk yoroo sa këyit lii sabab la ci mel nii di am kon mbir mi da nga naan état am na ci wàll waaye ñu nit kenn ku nekk ci sa bopp am nga ci wàll état wàll wi mu am ñun dox nañu tuuti ci adduna bi dem nañu réew mu xam ne mii benn oto du déparé garage te kenn du xam oto bi ñen ñu ca nekk loolu waxuma la waaye sax dafay xañe sécurité day baax état xam bépp oto bu départ fa mu déparé fa mu jëm ak ña ca dugg day baax mu xam ko loolu ma ne doxal na wu rafet wu xam ne gis nañ ko ci yenn ci réew yi ñu jot a wër ci adduna bi te lu baax la lu jekk la lu war a am la lii nga xam ne dina jafeñ daal mooy taxi yi daw ci biir dëkk bi ñu identifier ñi ci nekk loolu moom yow yaa identifier sa bopp yaa yoreel sa bopp say këyit comme ci biir dëkk bi ngay dox tànk ngay doxee vélo pédale nga yor ab moto nga yor ci charrette nga nekk da ngaa dugg tata yaa ngi ci car rapide yaa ngi ci taxi bi yooyu yëpp yow yaa identifier sa bopp xamal ne yow miy dox ci trottoir bi sax lii mën na laa dal ndax mën nga dox ci trottoir ba yàgg ab sar dem ci sa kaw wala moto wala boto mbaa lu soob yàlla nit ki mën a dox ci trottoir ba yàgg rek mu ne xëndëng ñu làmb fekk dem na bu yàgg ñu woo pompier mu ñëw jël te ba muy jël ku ko xam nekku fa mu jël yóbbu morgue ku ko xam fekkut ko fa ñu defub diir rek ñu daal di woote ne am na ay inconnu yu nekk fii nga bokk ci kon identifier sa bopp waaye ñoo ngi ñaan état moom it mu identifier ñi nga xam ne ñooy toxoo ko dem ak a dikk yomb na ci moom mu def ko ndax oto yi waruñoo sañ a déparé fudul ca garage ya te garage ko fay déparé war na la mën a xam bu loolu weesoo mbokk yi xool leen béréb bi ni mu yaatoo ngeen xool tabax yi ni mu bare kan moo mën a estimer ñaata milliards lañ def ci tabaxu béréb yii yaakaaruma ne neex naa estimer ñaata milliards lañ def ci tabaxi béréb yii foogu mën a neex naa estimer gaa yi jàng wàllu woowu foog naa ku leen laajo daan ne lii kenn mënu ko wala jafe na lool ci jamono boo xam ne bii ci réewum jurit lañu nekk réew mu xam ne mii ay jurit lañu ñu ne rasul sallallahu alayhi wa sallam mooy seen roy waay te moom la ñuy déglu ay ndigalam des ko war a def ay tereem des ko war a bàyyi
moom yi nag daa bokk ci ay tereem tabax bàmmeel kooku na ko ñëpp xam sallallahu alayhi wa sallam tere na jullit ñu tabax seeni bàmmeel doonte le da ngaa wërale ay mool mu wër tere na la ko tere na nga samp fab tableau bind ca dara samp ab tableau bind ca dara tere na la ko loolu xanaa dañ koo déggut wala dañ koo jalgati ñaari benn am na ci benn ñun dégguñu ko wala bañ ko déggee dañ koo jalgati bu fekkoon ñaar yi benn amu ci bu fekkoon ñaar yi benn amu ci kon ma ne milliards yu bari yi nekk fii du fi nekk te milliards yi de mënoon naa dem doon ay juma mënoon naa dem doon ay teen mënoon naa dem doon ay forage mënoon naa dem doon ay daara mënoon naa dem doon ay école mënoon naa dem doon ay tali bala mënoon a def sax ay type dem ci biir yi mënoon a doon ay type ay mburu ak ci peppi ceeb dem ci biir yow mi tabax sa bàmmeelu maam sa bàmmeelu baay sa bàmmeelu yaay sa bàmmeelu jabar sa bàmmeelu jëkkër def ci nangam ci alal nangam jooje de boo demoon tabaxee ko jàkk nga ne yàlla jàkka ji diw laa ko tabaxal lu ca waay julli mu am ca tiyaaba yuy nga am ci loolu sakkan na lool nga gasal ko teen nga ne yàlla teen bi diw laa ko gasal am na fii ñu xam ne liñ leen tabaxal mën naa gas teen des mën naa gas teen des gasal ko teen ñaar teen ñett teen juróomi teen fukki teen lu ca waay root moo xam daa naan moo xam daa jàpp moo xam daa raxas ay ndabam moo xam daa sangu lépp di tiyaaba dem dellu ci ki nga ko tabaxal ki nga ko gasal ndox may tokk ca buntu teen ba picc yi cey naan xaj yi cey naan lépp doon ay tiyaaba dem ñeel ki nga tabaxal ki nga gasal teen bi yooyu mbokk yi mooy yi sakkan nañ ko fàttali jullit ñi yëga na li ñuy def islam tere na ko te lu sakkan a ngi fi nag war ko wuutu yi ko mën a wuutu mooy yooyu ma wax tabax jëndal sa terrain nga tabax sa building ne fii këru jërim la ñëpp ñi seen waajur yi faatu te amatuñu ko leen taxaw nan leen indi fi mel ni ñu yar leen jàngal leen yu mel noonu ma ne mooy jëriñ sa néew bi waaye tabax yi jëriñul dara néew bi tabax yi jëriñul dara néew bi ndax néew bi wenn ma nga aljanna wa illaa ma nga safara ki nekk safara boo tabaxoon aduna yëpp moom gestatul dara safatu ko talatul dara ndax safara sa mu nekk da ko doy soxla safara sa mu nekk da ko doy soxla yàlla na ci yàlla musal bu fekkee ne ma nga aljanna mbokk yi ki nekk aljanna soxlaatul dara aduna soof na ko ba pare la muy méebat xëy na bu fi mënoon a dellu si jaamuwaat fi boromam dolli ci li mu jaamu woon ba yàlla may ko ngërëmam ba may ko aljanna bu dee am na lu mu fi xemem loolu lay doon dellu siwaat fi jaamuwaat boromam bu dee am na lu muy xemem ma ne loolu lay xemem bu dee am na lu muy xemem mooy dellu siwaat fi def ay sarax jox miskiin yi ka ca aljanna bu dee am na dara lu muy xemem ci aduna ma ne loolu lay doon waaye xemamatu fi ay étage xemamatu fi ay karo xemamatu fi ay marbre xemamatu fi ak lekk ku neex xemamatu fi dara kon mbokk yi nañu dellu siwaat bu loolu weesoo sunu béréb yi daanaka yëpp a xat armée li Ndakaaru booy dem te fekk du xat bareetul xanaa yee ca àll ba ca banlieue bi ci sariya yu sariya yooyu sax am na ci yu xat am na nag lu may dégg di ko diggaat moo tax ba ma foog ne loola dëgg la ma di leen ko yóbbanti bu dee kenn ngi fi ci wàllu nguur maa ngi ko koy wax ci noppam bu dee kenn ci ñoom nekku fi te kenn man leen ko jot li maa ngi lay sàkk nga jot li ko li may dégg di ko diggaat mooy maire yi dañuy jaay armeel yi ba bari na ku jënd ñëw collecté bàyyil sa bopp ak sa njaboot loolu day maa ngi koy dégg di ko diggaat xaw ma wér naa wérut waaye li ma koy dégg bari na ba tax na ma gëm ne am na ma ne maire yi amul sañ-sañu jaay suufu julit ñi loolu na ko maire yi yëg maire li ma am sañ-sañ mooy biir dëkk bi sañ-sama nga ci biir ko ay suuf si nga xam ne julit yëpp ko bokk na leen ko bàyyee maire yi amul sañ-sañu jaay suuf si julit ñëpp bokk suuf soo si am naa ci wàll nga am ci wàll keneen kuy julit am ci wàll ki ko moom mooy kan mooy ki de sa tudd dong ñu ñëw gasal ko fi mu xaj jox ko fi kooko fi am ak ju xam ne ji da ko war a sañ a ndar gàjjoo waaye kenn ku fi am sañ-sañ
teg fi lenn amut kon maire yi ngir yàlla bu leen jaayati suufi jullit ñi bàyyi leen ko ma ne képp ku fi nekk ci wàllu autorité maa ngi koy wax li ci noppam na ko yóbbuwaale nañu arrêté loolu bu fekkee kenn nekk fay ku leen mën a jox kàddu am na fi maa ngi yóbbante kàddu googu ci ñëpp ñu xam ne am nañ responsabilité ci suufi jullit ñi ñoo moom seen suuf nañ leen ko bàyyee waaye tamit yow mi fi suulit nga yëg ne àq suul nga fi am waaye amoo fi àq jël fi ay mètre wala ay centimètre da ngay gas suul ci la neex sa baay la sa yaay la sa jabar la sa xarit la ñu ne waaw loolu am nga sañ-sañ nga def ko bi nga ko defee ba noppi ca ëllëg sa nga ñëw indi sa centimètre indi sa maçon daal di natt 70 centimètres largeur longueur nga ma natt 2 mètres 10 daal di koy dagg daal di koy tabax loolu ku la ko jox suuf soo ngay gas di ko tabax ku la ko jox jëndoo ko donnoo ko mayee sula ko yaa ngi jël alali jullit ñi nar cee def lan nar cee def lu yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wasallam tere yi nañ ci bàyyi xel mbokk yi nañ ci bàyyi xel jël nga suufu jullit ñi doyit nga def ci lu yonent bi tere kon yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax ñu moyu ko sañ ngaa ñëw gas suul ak foo mën a jóge jullit bi faatoo fa gën a sari bu yegsee ci armée la jullit ñi sañ na faa gas suul fa am na ci sañ seen wax jullit yi ko bokk te ci jullit ñi la bokk waaye li nga sañul nag mooy jël fi ay centimètre di ko tabax muy wër kenn joxul la li ngay tabax te li ngay tabax yàlla dina la ko laaj yawmal qiyaamati ndax fii kenn du fa jël dara lu dul yawmal qiyaama yàlla dina la ko laaj kon nañu bàyyi xel li ñuy def nañu bàyyi xel li ñuy wax nañu bàyyi xel li ñuy lekk daañu xisaab yawmal qiyaamati te ki lay xisaab xam na lépp te du bàyyi dara kon yooyu mbokk yi nañ ci bàyyi sunu xel bu baax ñu góorgóorlu waajal lan bés bi ne say mbokk di laxas soxlaatuñ ci yow dara lu dul dugal la ci biir suuf su xam ne si toog ci sax daaw ko bëgg suuf su xam ne si waxuma tëdd toog rek daaw ko bëgg bal taxaw ceeg tànki neen sax siboon nga ko say mbokk gas ba mu xóot soxlawuñ lu dul dugal la ci biir daal di lay suul loolu mat naa waajal mbokk yi foofu boo fa duggee doo fa fekk lu dul sa jëf boo fa duggee doo fekk saw sant doo fekk saw tur doo fekk say garaat doo fekk sa judd sa maam doo ko fa gis doo fa gis kenn sa jëf ngay gis xanaa ak malaaka yi ñëw di la laaj loolu nañ ko bàyyi xel mbokk yi nan lañ koy bàyyee xel niñ koy bàyyee xel mooy góorgóorlu jubóog yàlla ci li neex yàlla waaye jubóog jaam ñi ci li neex yàlla jubóog yàlla ci li neex yàlla waaye jubóog jaam ñi ci li neex yàlla bul jubóog jaam ñi li neex jaam ñi déedéet am na ci jaam ñu xam ne njub neexu leen am na ci jaam ñu xam ne caaxaan na la neex ak fo kon bul jéem a jubóog ñoom ci li leen neex jéem a la jubóog jaam ñi ci li neex yàlla nga jubóog yàlla ci li ko neex di def ay ndigalam di bàyyi ay tereem te di ko def muy sell bi maana doo ci rax lu yonent diglewul sallallahu alayhi wa sallam muy sell bi maana doo ci def lu yàlla taxut say jaamu saa boo ca dugalee lu yonent diglewul ñàkk nga boo ko jaam moom ñàkk nga saa boo ca defee lu yàlla taxul ñàkk nga loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddoon shirk axwafu ma axaafu aleykum ashirkul asxar li gën a tiitlu te ma tiit ko ci yéen lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ja man ca laa bokk yow ci nga bokk waaye ba muy wax ñam doon joxar bi du maag yow man a wax ji yow man ci laa bokk yow ci nga bokk waaye ba muy wax ñam doon joxar bi du man du yow ñam doon joxar bi ñooy ngën ji mbindeef gannaaw bi yàlla yónnee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu gi ci génne ñi gën ji mbindeef yi ñoom la yonent doon joxar bi daan ne axwafu ma axaafu aleykum ashirkul asghar li gën a tiit lu gën a raglu te ma tiit ko ci yéen lool mooy bokkaale gu ndaw allahu akbar bokkaale gu ndaw ñoom it nañu meloon yàlla nañu leen yàlla fayal yiw bëgg xam-xam lool yittiwu ko lool topp sallallahu alayhi wa sallam du junj dara loolu dañ ko topp ba mu leer ñu door a jàll dañ ko laaj lan mooy shirkul asghar bokkaale gu ndaw mooy lan
mu leen mooy ngistal di def pour nit ñi gis la di def pour nit ñi ràññee la naka noonu def pour nit ñi dégg la di wa def nangam di wax nangam loolu yëpp a ngi ci biir kon li ngay def na yàlla kese tax saa boo defee lu leneen tax da ngaa bëgg ñu jox la da ngaa bëgg ñu xam la da ngaa bëgg ñu ràññee la da ngaa bëgg ñu tudd la da ngaa bëgg ñu siiwal la yow ñàkk nga jaamu googu ngay def zéro ak sa bakkaar sax man foofu da nga ciy boole bakkaar kon nañu waajal lii mbokk yi bokk na ci li ñuy waajale lii sa diggante nit ñi nekk lu leer nekk lu leer sa jëflante nit ñi nekk lu leer nekk lu set boo amee ko ab dara gaawal delloo ko saa boo pare wala boo nga bind saa boo lebee dara gaawal fay ko léegi mbaa sax gaawal bind jëkk sax lañ lay wax ida tadaayantum bi danin faktubu muy aay yi gën a gudd ci surul baqara borom bi joxe ndigal ne bu ngeen deeti leblante bu ngeen deeti jël bor bu ngeen deeti joxalante bor na ngeen ko bind na diw sàngam kat lebal na ma nangam dat sàngam wax diw sàngam diw ak diw ñoo ko seere nga daal di signé jox ñoon ñu signé nga def ko ay kayit jox ki nga yoral mu téye nga téye bu seeree ma ne téye mu gën a baax lii la ñu alxuraan digal bu ñuy jël bor waaye loolu nag ku koy pare mooy ko pare di fay bor ñaata ci ñun ñoo ko dul pare nga yaakaar ne boo naxantee ba jël alal nit ki rek moo xam ci bor wala ci leneen yow daal raw nga rek jàll nga déedéet jàlloo da nga ko war a joxe fii te da nga koy joxe woo ko fii di nga ko joxe feneen foo xam ne fii foofu nga koy gën a soxlaa te ka nga koy joxit foofu la koy gën a soxlaa foofu day CFA amuf nga ne man CFA la ma joxoon fii kon nan laa koo joxee foofu joxin bu métti nga koo jox joxoon bu métti nga koo jox fa nga ko soxlaa dëgg nga koo joxe loo koy jox sa rakka yi la doon war a yóbbu aljanna sa koor gi la doon may tiyaabo sa njàngam Qur'an maag sa saraxe ma ak sa yu baax yooye nga amoon mu bari lool war laa yóbbu aljanna ca lañ naan daxeet lu ton la nga ko yoroon jox ko ca la ñuy tibb lu ton la nga ko yoroon jox ko bu dee moom ñeneen nga yorloon nag kenn ku ne ñëw ñu tibb jox ko boo jeexalee nag foofa ku fa jeexal tiyaabo mu xam nga fa nga jëm yaadan billah bu dee da nga amatul tiyaabo nag te ñi nga yoral jeexuñu nag nooy def dañuy jël ci seen bàkkar yàlla loolu yóbbu safara ñoom jox la yow nga dolleeku waat ci sa paasu safara yaadan billah seen bàkkar yi leen war a yóbbu safara ca la ñuy jël lu ton la leen yoreloon jox la ko nga booleeg sa yos ma ne ku man ci yéen fexe ba dara bañ a dox diggante nag ma mbokkum nitam waxuma mbokkum jullitam de mbokkum nitam laay wax lu tax ma ne mbokkum nitam ndax dafa am ci ñun ñu xam ne yaakaar na ne alalu yéeféer loo ci mën a jël baax na am na ci ñu foog loolu bal am na ci ñun ñuy fatwaa loolu dem naa menn réew ci réew yi adduna bi mu nekk réew mu xam ne ñu baree fay dem ñu baree fa bëgg a dem genn kilifa ñëw fa gaa yi dajaloo di jël seen alal di ko jox te xam nga ne ki lay jox sa alal li gën a bari ki lay jox alalam li gën a bari da ngay bëgg di wax lu ko neex ndax mu wuy di la jox mu wax ñaari mbir yu doy waar wax ko mbokk yooya dee leen góorgóorlu ci julli xam naa fii sax neexut a jullee waaye bu ngeen wàccee ngeen ba ngeen sangu ba set ba seen yére ngeen farlu góorgóorlu fay waxtu yu faatoon loolu fu mu ko jàng ci sharia dee leen góorgóorlu fay waxtu julli fii neexut a jullee dee leen góorgóorlu fay waxtu julli subhanallah aka foofa neex a jullee aka foofa neex a jullee te xam naa ci dara bu baax bu la neexoon lal ci digg tali bi julli doo am lu du ana yi kala sana aka tegg rek ba kara nga sël ma jóg dem san ci digg tali bi bu la neexoon nga julli doon la foofa kenn du ko julli mu dal leen ci lan mu dal leen ci alalu tubaab bi lu ngeen ci mën a jël leen ko ndax bu ngeen ko jëlul jaamoo ji yàlla ñoom ñu jël ko mooy ji ko yàlla xoolal ma bi philosophe bu doy waar alalu tubaab bi lu ngeen ci mën a jël leen ko yéen bu ngeen ko jëlee jaamoo ji ko yàlla bu ngeen ko jëlul jaamoo ji ko yàlla ñoom daañ ko jël mooy ji ko yàlla kon jël leen ko ngeen jaamu ci seen borom subhanallah
inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla ku sell la ku teey la loolu daa bokk ci turam bokk ci melokaanam ku sell la ku teey la du nangu ci jëf yeeg wax yi lu teey lu sell alal ji nga jëlee ci tubaab bi wala foo ko mën a jëlee jaamu ko sa borom te lewut googa jaamu ñàkk nga ko alal ja dem na te di nga ko fay yawmul qiyaamati borom alal ji buy mooy boromam ci alalam moo xam diggante mag boromam la bu yawmul qiyaamati borom bi du ko xisaab bu ko xisaab du lu ci laaj dara kon bul ne da ciy mooy yàlla déedéet yow kay boo mënee wax ak moom ba mu bàyyi mooy yàlla bàyyi kéeféer dugg ci islam def nga lu baax waaye boo mënul loolu àllam nag moo ko liggéey moo ko moom bàyyi ko sharia mayu kenn muy laal dara kenn rek la sharia may mu laal alalu nit kenn la sharia may mu laal alalu nit muy bàyyi sharia may na ko mu laal alalu doomam bu dee da ko aajo woo bu dee da ko aajo woo waaye bu ko jëlee ngir añaane ko bu ko jëlee ngir soxore ko bu ko jëlee ngir fooye ko bu ko jëlee ngir jox ko fereeram bu ko jëlee ngir yëg na ne mi nga waajalee da koy jël dollu ko ci dajaleem ngir nangam yooyu yëpp islam da ko tere waaye da ko aajowoo islam may na ko mu jël alal doomu def ko ci aajoom dafa feebar bëgg a faju dafa xiif bëgg a lekk dafa mar bëgg a naan dafa rafle bëgg a sol sharia may na ko mu jël alal doomu kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax ñu waajal lii kon mbokk yi doon liggéey jazaahumullahu xayran ñoo ngi ñaanal képp ku laal ci liggéey bi dara ak loo ci mën di laal donte la suuf na yàlla na yàlla fayal yiw kon liggéey bi pare na waaye des na beneen liggéey mbokk yi des na beneen liggéey mooy sallallahu alayhi wa sallam ba mosaa suul ba noppi danaa istaghfiru li axikum wasalu lahu tasbit fa innahu al aana yusal daana wax ñaan leen seen mbokk yi njëggal ñaan leen njëggal te ngeen ñaan leen làmmañ wu dëgër ndax léegi lees leen di laaj kon nañ leen ñaanal seen làmmañ dëgër ñu ñaanal leen njëggul yàlla allahumma